alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaai zil qurba wa yanha an il fahshai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jullee ko sëlmal ci sang bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam, ñuy ñaanal sunu kilifay diine ji sunu borom yokk seen ngërëm te ñi ko desal ci kaw suuf yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral seen yaram te defal ko jullit yépp. bokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, di fàttali sama bopp di leen fàttali li tax borom bi tabaraka wa taala binduñu wàcce ñu ci kaw suuf mu di jaamu ko. ñu jaamu ko te sellal jaamu gi te teg ko ci alquran ak sunna. ba tey ñu ngi àddoon ak yéen dey ci jàngoroy xol yooyu yi ko mën a faj. yu bari la, tàmbali war nañ ko ajjuma bi ñu génn, incha allah danañ ko tënk tey bu ko defee nag ñu génn ci xol ak la ca aju dugg ci leneen. bokk yi, dafa bokk ci liy saafara jàngoro yu bari yooyu ñu doon tudd te mu ban lool ci jaam bi, mooy ragal yàlla sa boroom ak wekk ko. ragal yàlla ak wekk yàlla dafa bokk ci liy saafara jàngoro yooyu. loolu buñ ko waxee, moom borom bi tabaraka wa taala ci màggam gi mooy boroom qudratu ak iraada, moo tax mu nekk faa'il ci kattanam googu ak coobareem googu. saa bu ko neexee ci diir bu gàtt mu jël say fan taxañ ko faf yamale ko ci benn bis. bu fekkoon na nga nekk nag ci bàkkaar yu rëy yu bon yooyu nga xam ne dafa yàq sa xol, bu ëllëgee boo taxawee looy lay. moo tax faw yëg yàlla ak ragal ko dafay war ci jaam bi saa su ne, tax itam muy faj xolam ba xolam wér. ndax ni ma ko waxe léegi, sax bu ko neexoon moom mi boroom qudratu ak iraada, ci fi nga nekk rek ci àddina xaarewul sax ëllëg teel ngay def ay bakkaar yu bari ci yoo xam ne ci sa bët lay sababoo, wala muy sababoo ci sa nopp, yaa ngi dégg wala yaa ngi gis, yaa ngi dox, wala am nga alal yaa ngi ciy def lu la neex. ca saasa bu ko neexoon mu gàllankoor la ci gàllankoor yooyu, te sab gis wala sab dégg wala say tànk, wala mu yàq sa alal, wala mu nattoo la njaboot gu bon, walxiyaasu billah. ak yeneeni nattu, yeneeni musiba, yeneeni gàllankoor yoo xam ne saa bu ko neexee mën na koo teg jaam bi te yeddal du ko ca fekk. bokk yi, kooku ku ñu war a ragal la, te itam ku ñu war a wekk la. ragal ko wekk ko nag dafay saafara jàngoroy xol yooyu ñu doon tudd. bokk na ci bokk yi li saafara jàngoroy xol yooyu ñu doon tudd, baril def lu baax te di ko sellal. baril def lu baax te di ko sellal day saafara jàngoroy xol yooyu ñu doon tudd. lu mel ne nangul wala déggal say ñaari waajur, lu am solo la. njaboot déggal ay kilifaam lu am solo la. lu ko mën a dimbali la tey ak ëllëg, ñu bàyyi ci xel. bokk na ci yu baax yooyu ñuy wax sàmmwante ak julli yi juróom
ca waxtu wa di ko defee ca mbooloo ya ca jàkka ya bu jàppandee bu ngànt amul. bokk na ci yu baax yooyu jàng alquran ak bari looy naafila moo xam ne naafila yi nga xam ne naafila julli la wala naafila yi nga xam ne nawaafili koor la wala nawaafili yi nga xam ne nawaafili làmb sa poos joxe la ngir yàlla. bokk yi yooyu yépp dafa bokk ci yu baax yi nga xam ne bu jaam bi dee jonjoog moom dafay saafara jàngoro xolam yooyu su fekkee nekk amoon na ko. rawatina naafila ci diggu guddi ak julli li ñuy wax witar mooy rakka bu mujj boobu nga xam ne ñu bari moom la ñuy tëjee seeni nawaafil moo koy tëj sax moo xam da nga koo yeexe wala da nga koo teele rakka bu am solo la boo feddaliku ci sunna. ak bokk na ci yu baax yooyu jokkuk bokk ak saraxe ci nawaafil yooyu ma doon tudd ci la bokk. rawatina nag sarax bi nga xam ne da nga koy def te yow yàlla dong ak ki nga ko jaarale ci moom moo koy yëg moo koy xam. mën naa am sax ki nga jëmale sarax bi ci moom du ko xam, du xam ne yow yaa def sarax bi ngir nëbb goo ko mën a nëbb rek te yàlla rekk tax. bokk yi loolu lu am solo la, lu mën a defar xol la, ñu bàyyi ci xel. bokk na ci yiy saafara jàngoroy xol yooyu mooy jaam bi taqoo tudd yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. sabab yi gën a am doole yu mën a dimbale jaam bi ci fa jàngoroy xolam yooyu tudd yàlla da caa bokk. mën na laa fajal sax yeneen jàngoro yoo xam ne jàngoro yaram la. moo tax sharia day sàkku ci jaam bi mu taqoo tudd borom bi tabaaraka wa taala ba tàmmal ko làmmiñam nga xam ne bu bëggoon a wax leneen sax du ko mën, du mën a wax ab safaan. waxtu wu nekk ma ngi ko tur wa di ko tudd te di ko bàyyi xel. ak lu jamono xat-xat ak lu yitte yi bari day taqoo ak tudd borom bi tabaaraka wa taala ci bépp barab bu mën a nekk. ndara rek barab yu néew ak waxtu yu néew ci tolluwaayu jaam bi yoo xam ne duñ ko fa sàkku nag. bokk na ci tur yooyu nga xam ne jaam bi war na ciy bàyyi xel. jaam bi buy dugg ci jàkka am na luñ ko fa sant mu wax ko te jiital tànku ndeyjooram. iftax li abwaaba rahmatika, allahumma iftax li abwaaba rahmatika. bu la neexee nga jiital istixfaar, jiital sa tànku ndeyjoor. booy génn sàkku nañ nga jiital tànku càmmooy ba te wax as'aluka min fadlika. bu la neexee moom it nga jiital istixfaar. naka noonu lépp lu jaam bi def am na lu ko ca sunna digal mu jiital ci turu yàlla. moo xam lekk la, moo xam nelaw la, moo xam waxtu wi jant bi sola, moo xam waxtu wi jant bi fenk la, ak gannaaw julli yi, muy yu baree bari yoo xam ne lépp lu ci jaam bi def booy lekk booy naan booy nangam
am na lu sariya sàkku ci jaam bi mu di ca bàyyi xel boroomam bala moo dugg ca loola. mbokk yi askar yooyu bu jaam bi dee takkook moom day faj xolam ba mu wér. bokk na ci liy faj jàngoroy xol yooyu ñaan tàllal sa loxo sa boroom toroxlul ko ñaan ko ci xéewalam yi mu jox la ci loolu doy sëkk ba doo soxlaal keneen. ñaan ko mu musal li ci jafe-jafe ak ya ca aju te nga xéer ci lool, ndax na ko sëriñ ba waxe woon ci téere bu mën a xara al baaba walajja walaj. waaye doon na lii defoon naa ko démb, man kat mooy yàlla moom nangam waxtu wu ne yow deel ñaan rek, ndax mi ngi lay dégg te moo la gën a xam sa bopp. kon yow deel ñaan li nga bëgg, moom ci kàttanam ak coobare ak xam-xamam dana la defal li gën ci yow. bokk yi yii ma doon tudd yépp yu bari la, waaye jafewut te mën nañ ci bàyyi xel amal ñu njariñ tey ak ëllëg, njariñ yoo xam ne kenn xamut nu mu toll. yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp, yàlla na nu yàlla nangul suñuy jaamu yàlla. bismillahi lazi al-Qur'an qad nasala min ibtida'i wa arju indahu nusula. daaray internat soxna rahmatullahi fall 18 safar Touba Daaru Xuddoos forage su Baylaat njiitul oustaz Baye Paté Diop ak sëriñ Cheikh Omar Diaw ak mboolem jëwriñ ya waajuri donga ya ak donga ya ñoo am mbégte di leen yëgal bisub alquranul karim ba ñu baaxoo at mu jot ngir di ca sargal xale ya mokkal alquranul karim ñu jàpp ko àllarba juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2025 ci kilifte fu sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basir xalif général des mourides sëriñ Sayer Mbay xalifa Mam Cheikh Mbay ca Louga ci kilifte fu sëriñ Cheikh Diaw xalifa Baye sëriñ Diaw Mansour ca Touba sëriñ Xaadim Diaw ibnu Baye sëriñ Diaw Mansour ci ndigalul sëriñ Modou Diaw ibnu Baye sëriñ Diaw Mansour sëriñ Talla Sama ak njabootam sëriñ Alaaji Sama ak njabootam waa daaray internat soxna rahmatullahi fall 18 safar Touba Daaru Xuddoos forage su Baylaat ci njiitul Baye Paté Diop ak sëriñ Cheikh Omar Diaw ak mboolem way juri donga ya ak donga ya ak mboolem ñu seq liggéeyu daara ja ñoo am mbégte di leen yëgal bésub alquranul karim ba ñu baaxoo at mu jot ca daara ja ngir da ca sargal xale ya mokkal alquranul karim ñu jàpp ko àllarba juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2025 Touba forage su Baylaat ca daara ja bis ba ñu tudde ko Baye sëriñ Sama dara jaale ko sëriñ Cheikh Sama xalifa Baye sëriñ Sama ak sëriñ Talla Sama sëriñ Alaaji Sama ak mboolem njabootu Baye sëriñ Sama bu ñu xëyee daañu jàng alquranul karim ñaanal ca Baye sëriñ Sama ñaanal ca sëriñ Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam sëriñ Mahdiyu Diop Masar sëriñ Aliou Ndiaye Touba Daaru Xuddoos forage sëriñ Modou Mbaye sëriñ Daara ca Touba forage sëriñ Bada Seck ca Touba forage soxna Ndey Ñang ca Touba forage ñaanal ca mboolem jullit yi dawlu ñaan jàmm ci réew mi programme ba 15 heures lay tàmbali xale ya mokkal alquranul karim tàmbalee tari ca kanam kaan yi ak fóore ya kilifay diine yi ak kilifay aada ya ak waajuri donga ya ñu di leen sargal di leen teral ngir alquranul karim bu ñu sëlmalee takkusaan teg ca conférence bu mag ba danañu waxtaane ngëneeli alquranul karim ak i tedd ngaam ak njariñul jàng alquranul karim ak jàngale ko oustaz Mam Balla Njoon mooy def waxtaan wa bu noppee kilifa yi daañu jokkalante ay kaddu sant ak ñaan ñu dal di yëweeku di ko yëgal mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi ñu ngi koy yëgal sëriñ Mor Fall njabootug Mam Malick Fall sëriñ Abdou Sama ak rakam sëriñ Góora Sama njabootug Mam Alhaji Mor Sama sëriñ Abdou Lo ca Louga sëriñ Dam Lo ca Darul Moxti sëriñ Abdou Khadir Lo Jaxaaw njabootug Mam Mor Asta Lo ca Jaxaaw sëriñ Alhaji Diop ca Thiès rakam sëriñ Bara Diop Waalo njabootug Mam Modou Diop Waalo sëriñ Xabban Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbakke jawriñ ji saytu njàngum alquran mi ci Touba ak li ko wër sëriñ Xaali Jaxate jawriñ ñi rabitatul madarisul qur'aniya section bu Touba di ko yëgal rakkam sëriñ Abdoulahat Jaxate muhallimul quran sëriñ Modou Ndiaye Diop ak mboolem sëriñ daara ya nekkee Touba forage ak li ko wër sëriñ Ibrahima Gueye sëriñ daara Touba Guédé sëriñ Moustapha Dieng sëriñ
sëriñ daara Touba Guédé sëriñ Khadim Diop sëriñ daara ca Jéemul sëriñ Moduloo Thiam sëriñ daara ca Ñomre ak rakkam sëriñ Cheikh Thiam sëriñ daara ca Ñomre mboolem njabootu Baye Talla Thiam Ñomre waa jamhiyatu muhallimul Qur'an ci njiitul sëriñ Murtala Ñang ak mboolem waajuri dongo yi ñu ngi ko yëgal képp ku mas a jaar ca daara ja góor ak jigéen mag ak ndaw foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi koy yëgal sëriñ Abdoulahad Bousso Afé mboolem bokki dëkkandoo yi di ko yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi xarit yi ak soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am ji jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim na ngeen fan ko Qur'an dafay gindi réer te kum sàmm diineek ngorom duutu ruur te Qur'an a raw géej ko new sangu naan da ngay am dabal ñibbi duy say bagaan ca Qur'an la ñuy ngoy ba l'islam du booy ngor ak aada ak sun cosaan duñ ko ñaay Qur'anul karim tedd nga am raw na or te moo gën jëm ak adduna ak li ci biir ko def alquran yóbbalam jëm ca buur sunnas Mustafa wéttalam doo nga wóor ko def alquran ab dundam dootu xiif te doo ñàkk doo rafle noonu duñ la siif ko def alquran àndandoo dootu sooy fi dunya wa uxra xolam dootu gooy ko def alquran soppe say jëf du ñaaw te day jur pajuk aajo say bir du saaw murid dëgg day yóbbaloo alquran te saadix ya nag moo di seen kerkeraan na bur yàlla ful fan ya ndog bum nu gaar ca barkeb quran boole way gëm yi aar la qualité fait la différence